L'association Lumière pour l'enfance Kumba Gawlo présente Noël enfant avec Kumba Gawlo le 25 décembre 2018 à la place du souvenir. Dugg bi 5000 francs dongul. Chaque enfant a droit à fêter Noël. ñëw leen indi seen ay doom foofu ca place du souvenir le 25 décembre. Entrée unique 5000 francs plus cadeau offert. Gaaw leen def seen réservation au 77 604 75 19 wala 33 827 39 95. Kumba Gawlo en tournée sénégalaise après le succès de la sortie de son nouvel album Terroir. Mbokki Kolda am ngeen gande Kumba Gawlo la diva à la voix d'or dina fa amal concert bu mag ñu le 23 décembre dans le cadre du festival Festi Kolda à partir de 20h au terrain Réveil de Kolda ànd ci ak le maire de Kolda Abdoulaye Bibi Baldé ma ne ko attention concert bi nag amul fay dara entrée libre et gratuit la ma ne ko Kumba loolu dana graw de. Le samedi 29 décembre ma nga jëm fi nga xamante ni moo di Kédougou foofu ca biir stade bu Kédougou dugg bi amul fay dara le maire de la ville monsieur Mamadou Adji Cissé moom moo leen may concert bi ànd ak Kumba Gawlo fii ci stade Kédougou le 31 décembre au stade Aline Sitoé Diatta de Ziguinchor entrée unique 2000 francs.